بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم على سيد العبد سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه حق قدره ومقداره العظيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر والتعاطف بنظرة تأتي لنا بظفر وبعد مجموع أحباب الشيخ أحمد دام صفي الشيخ أحمد دام ماغي نيو نيب كين كو نتي جيم مك تورم دي سي جيتال بريزيدانت سيدا خديم اك سيكرتيرم شيخ سالم جين بوما لين نيو ريك نيونا نيب دي واخ ريك نه جواهر الرسائل الحاوي بعد علوم وسيلة الوسائل ñu ñëw ak yeen ci darsu biñuy sekk ak yeen altine bu ne yow mi ma top nak maa ngi ci ñaar fukkeli dars ak ñaar fukkeli lettre ak ñaar bok muy saniya wal ishruna waaye darsu yi moom defena dana war a toll ci ñaar fukk ak juróom benn page bi 52e page page 52 Cheikh al-Islam Maulana Al-Hadi Ibrahim Niasne Bismillahir Rahmanir Rahim Bismillah safna ma samay wax ci tuddu turbur Ar-Rahmani bur bi xewul minda fone adna yeb Ar-Rahimi bur bi xewul julit dal ci al-akhirah wa sallallahu yalna julli yalla ñaan la nak wa salla yalla na julli te julli gi moy jokku te jokku gi mom lepp pancha Allahu yalla ala sayidina ci sangu sunu Muhammadin Muhammad al-Fatih kay aji ubbi ki nga xamne mo ubbi lan la ubbi wilaya al-Khatim kay aji tej te moy kaste lan la kaste moy li nga xamne moy nubuwa Cheikh Ibrahim ni la ubbe bayne ni la ubbe letter bi Omar lo sunu mam Omar lo defena mom la Ibrahim juuf nan ko Omar lo lamram waaw sunu maam Omar Lo xëy na danañ mësa ñëw ci ay taarixam baay dafa ne Omar Lo mu ne ko ah mu ne makkinil barawata tegal ma leetar bii yóbbul ma ko joxal ma ko yëpp makkin fexel ba mu nekk rek ci fan min yadi xaadimina ci loxool sunu liggéeykat bii Seyd Ahmed Thiam maam Ahmed Thiam Abdou Ndiambe na ko Oustaz Ibrahim Mahmoud Diop daan oohe goor la won ci goor ñu bari xam xam lol an nahwi wa deug nahwu lol aha denga ndaysan mam ahmadou cham don magit nak mag la won ndax bim gene adina yagut te wax nañ ci tarikh ne denga bim gene adina yagut te wax nañ ci tarikh ne mom mo epponi at ati hadina yi moko eppone maulana cheikh ibrahim radiyallahu anhu hati hadina yi nak la wax mom la ba wax ne ko omar lo joxal ma lettre bi ahmadou cham deug ma amadou cham kumine lettre bayi min ko cheikh ibrahim olu won ko ci daraji lol bayne yubulighuha mu jotali lettre bi mom likafatil khuddam ci mbollem samay liggey kat waaw ba alhamdoulillah ñun ñi obtene dañ bëgg liggéeyal Cheikh Ibrahim ñu sax jot nañ ci lettre bi kon ñun ñi ne dañ bëgg liggéeyal baye luy suñu war gor ci lettre bi li ci la bokk moy firil ko nit ñi dégg ko dégg nga na faxe mbolem kuy sama liggéey kat jot ci nan lañ ci joté mu ne bilisanihi mo xam ci la mañam la mu diko wax nit ñi ñu koy dégg comme ni mu koy waxé ni nga xam dang koy firi gañi diko dégg mu ne aw bilisanihi wa qalamihi wala bok mu bolé diko jotali ci lamagnam de nga diko jotali ci lamagnam ak li nga xamné moy kalimbam nakoy jotali ci lamagnam ak kalimbam ndaysan ndigal dafa fort te maulana cheikh ibrahim niass radiyallahu anhu kum jox ndigal rek bo jeffe da fay dal di barke waaw jotali gogu maulana cheikh ibrahima jox ko ndigal pour mu jotali ko mbokki talibi lolou mo royat tay ba lettre bi mana exi ci ñun ndax bay
radiyallahu anhu ndimbali jam yalla yi la motax dara cheikh ibrahim niass radiyallahu anhu laqatu waaw baye du laqatu motax dara am laqatu waaw cheikh ibrahim mané du laqatu motax dara am laqatu deug nga muné ko nga jotaliko ñep mamadou cham ci la la bëgg waxé nit la won ko xamné li tax baye wuluko mom karama lo hon ci cheikh ibrahim radiyallahu anhu ndax jangal nit mu mokal alquran wala jangal le téré mu mokal ko nga mokal ko daf ko yombal lol waaw lugha arabiyya nga xamne moy lugha ahlul janna yalla daf ko ci mayon lol am mo am ci jagle torom nak ndaysan cheikh ibrahim uluko ci lolou ndaysan tax mu jox ko lolo mamadou cham pour mo won la ne mom mi ngi judd 1890 mom mamadou cham ci deuk buñu wax kirtafa kirtafa cham deuk mam mali cham deuk mam tafa cham men deuk waw waw mamadou cham waw waw kirtafa cham ci gannaaw ak ngono fofu la juddo deug nga dar subi du tarikh imam ahmed cham waye koron dana ñew ci mom ci lu yaatu ndax xamna ci mom dara baye mako jangal alquran mamadou cham wa ci war ci la jangal alquran wa muy jang fiqh ci way juroom ganna go way juroom genn aduna ndaysan ci la dor di jangani ci la dor di jangani ba mi jangani dafa dem dekk buñu wax segre seco dafa na apengo xamnañ ko wa apengo xamnañ ko fekk bo borom xam xam bu mag buñ wax cheikh abdallah ngadja mu ngi fon mom ci koku la demone pour jël dara jël fa li nga xamne mom moy xam xam mané du tarikh maulana cheikh ahmadou cham way konon ñu dik ci mom waye lu mëna xew rek mam ahmadou cham radiyallahu anhu bayne ko bi lisanihi wa qalamihi ci lamagnam ak ci bigam moy penam ma'an ñu and wallahu yujazihi anni yalla fayal mako yani anni yalla fayal mako fay ko pay go xamne ma tax mudi ko fay he mamadou cham da fayam ga dana bari wa salam mune al katib aji bind haraf yi nak a'lahu mawlahu yalla ko boromam kawel ndaysan bayna ba'd al basmala gannaaw buma tambale ci bismillah wa sallallahu ala sayidina muhammadin wa ala alihi haqq qadri wa miqdarihi al azim cheikh ibrahim dafna alhamdulillah mbollem façon yi sante man nak may wax lolu ngir sama deg deg ci yef yi waaw jangale kat cheikh ay dañu wax ne mbollem xaji santi dal diko outal lim man mom dama ne mbollem façon yi santi lillahi aji sax la ñeexal yalla alladhi yalla mi nga xamne ashraqa fenkal na jollil na nura hadihi leri njubam fi samai qulubi asfiyaihi ci asamani qoli soppemi ci asamanu qoli soppemi deglul bu bax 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 wa ci asamanu qoli soppemi comme qol ci bopam rek dafa am asaman am souf ndax wa min kulli shay'in khalaqna zawjayn la'allakum tadhakkarun qol dafa am asaman am souf wa tahara qulubahum labal qali sopem yoya bi muraqabatihi ci fuglu yalla wa ta'atihi ak top yalla wa mahabbatihi ak beug yalla wa khidmatihi ak liggeyal yalla wal wuquf ak takhaw 'inda nawahihi ci tere yalla yi yalla aya wa awamirihi ba bako wa awamirihi ak ay ndigalam de nga mu muñ ba def ko manaha ku sopp yalla ni lañ koy xamé ku sopp yalla ni lañ koy xamé nit lu bëgg mu jaral ko ndaysan ndax rabi'atul adwi nga xamné jaamu ko yalla bu mag la won jigen gu mëna jaamu yalla nga xam daf daan wax ne sama jaamu yalla yi bu fekke ne ragal hal janna ndër bëggal janna motax ma diko def yalla bu ma gisal janna su fekke ne ragal safara motax ma diko def yalla bu mucc mucc
te bis bu nek dana zikar ci salatul fatiha lu mat 20 dana julli ci yonentou bi lañ wax bok lu met 124000 mom rabi'atul adwiya ya ngi deg rabi'atul adwiya dafa dan wax mu ne dafa dan wax mu ne dafa dan wax mu ne yow da ngay oté ne da nga bëgg li han ba paré topo ko ni ko wara bëgge hada la amri fil qiyas badio ha ta'sil ilaha dafne ta'sil ilaha da ngay moy yalla wa anta tuzhiru hubbahu te yow da ngay feñal ne da nga bëgg yalla ha hada la amri fil qiyas badio li dal may geñ sama dundu ne soreena ak natale mune ko law kana hubbuka sadiqan sa mbeugel gi hot ci mom budon deug la ata'tahu dang ko top ndax innal muhibba nak aji sop liman yuhibbu nyal lim sop mutiyon aji top lako motax kogu ñuy wax kogu ñuy wax majnunu layla qais ibn muammar ñeneen ñina qais ibn mulatta de nga ko majnunu layla daf daan wera ñamu ci wetu keur layla rek daf daan wera ñamu wetu keur layla rek bëgg na gis layla ndaysan xam na ne mom nim bëgge layla bëgge wor ko ko lu ne wax na ko ci layla mom majnun layla ñepp aduna yëpp xam na dafa dof ci layla ben bis la gis re ben xaj bu génné keur layla mu daqé xaj bi ñepp japp ne daf koy ray mu dem ba daq xaj bi daldi té xaj bi ba xaj bi ne xamné té nañ ko mu daldi génné chaîne or ci posam bi takal ko xaj bi duko Qais yow xana da nga am problème xaj naka lañ koy takalé chaîne or mu ne waw man layla la bëgg ta munuma gis layla de nga mané na xaaral ma jall ndegam xajam bi man na ko gis ma takal ko chaîne or ben bis miri keur layla bi mir bi la doon fon de nga ko wax nako sax uqabbilu zaljidara wa zaljidara wama hubbu diyari shaghafna qalbi walakin hubbu man sakana diyara ma ngi fon mir bi di fon mir bele nga way mir bi taxuma jog man bëgguma mir bi waye ki dekké mir bi koku la bëgg wa ki dekké mir bi la bëgg motax bo gisé muqaddam la wala talib la dom ci cheikh ibrahima wala seut ci cheikh ibrahima wala jarbat ci baye wala soxna ci baye wala dalew baye wala kalak baye wala het ci baye wala garab gu dekké medina deg ko wala mbam mu ñi xew bir medina sax dang ko wara jox xorma ngir maulana cheikh ibrahima ndem bëgg nga baye dang ko wara jox xorma waaw mbot bi nek bir medina mbot bo amé nek medina mbot du fay dox sax de nga bu fekke da nga bëgg bu mu lor war nga jëflanté ak mom no xamné bokku tak sax yenen ki nga xamné non ngay jëflanté ak ñom ndax fam nek mom motax de nga fim ne ak fi nga ne de nga fim nek ak yenen ya fañ ne dafa bokké wu lolu mom moy liko waral kon yalla na yalla may ñu dégg ak deggu ci mbëggel ba nga xamne nonu ñu bëgge yefi yalla nako mëna doxale yefi barke bay radiyallahu anhu denga kon yalla ñim bëgg ni lay def seen xol yi non lañuy doxale mune wana wara ardan nufusi waxon na la dafa xol dafa am asaman am suuf denga bakantam dafa am asaman am suuf legi na bu tuddé asamané xol waxu du wax suuf ci xol de waye suuf ci bakkan lay wax wana wara mu leral ardan nufusi suuf si bakkan bitiba'i safuti khalqihi ci top kim gëna sopp ci mbindefami manam safatul khalq lu lay firi safuti khalqihi ki gëna sel ci mbindefami ki gëm gëna sopp ci mbindefami waqtifa athari mir'ati zatihi ak tam di xeyntu jeexiti setu jëm yalla ji setu jëm yalla ji mom ku ne xam nako zatul aliya te moy maulana rasulillahi sallallahu alayhi wasallam amu ci waye wa madharu sifatihi tay feñu waye melokani yalla yi wa feñu kayu melokani yalla yi melo wu feñ rek diw sangam la wa bu la ci dara jaxal wa jazabahum mu ñod di len xecc len an ananiyatihim jele len ci sen man gi man may diw sangam ma bokku ci haskan sangam may nangam boma xamone nangam dur sa deun liko sunu serigne maulay cheikh mahamadul mahi ali cisse di waxe de nga natiqur rasmi nan da nga deg ko nan mala gëna dof
فباي دي وقت كاشف الالباس لا يعرف العبد في نفسه ولا غيره ولا اوله ولا اخره ولا كله ولا جزءه يغيب عن شهوده ويستهلك في شده استحضار مولاه جل وعلا دفنا بو دمي كاشف الالباس بايان كوي ليرال واو جامبي بو نيكي تي هوي يتوك يالا غوغو دو خام خاماتي بوبام دو خاماتي لنين دنگا دا فاي جيخ تي نيكام غي دنگا daldi halaku ci nek ak yalla gi yalla rek daldi xam de nga nek nek gi lolou moy jexal la ci sa ananiyatu gi yow mom dessal la ci huwetum ga mom borom bi subhanahu wa ta'ala de nga uta ci na wassalatu julli wassalamu ak salma ala al wasilati al a'zam dara nek ci jokale gi gëna mag wa bune buñ ne jokale gi gëna mag nak da fay melni geneen jokale am na fi wa da fay melni genen jokale amna fi gen jokale jokale kay mo fi ne mo yaronte bi sallallahu alayhi wa sallam cheikhul islam waxna ci ziyara le wala gamu ñepp diko deg wa mune yonu dem ci yalla ben la mo yaronte yalla muhammad sallallahu alayhi wa sallam bay tek ci ne yaronte bobu ben buntu la am manam buntu yalla ben la deng yonon mo yaronte yalla muhammad sallallahu alayhi wa sallam yaronte bobu ben buntu dong la am to moy jambo xew bi di wax ak yeen Cheikh Ibrahim moko wax ci la mañam radiyallahu anhu ñepp diko deg lepp lu wax nak ku ci am ben deng deng indil dara rek ta xamne loy indi du do dara ka sarabin bi qi'atin yahsabuhu adh-dhama'anu ma'an hatta idha ja'ahu lam yajidhu shay'an wa wajada Allah inda denga moy wasilatul a'zam wa aynul ma'arifil aqwam moy jëmmi xamé gu deugër gi tam motax Cheikh Ibrahim di faral di wax ne lo boy ut yalla lo lambu ba daj ko rek bo xolé da ngay gis na yunus bi sallallahu alayhi wa sallam deng sallallahu alayhi wa sallam bayna wa radiyallahu ngir mandel yalla an wasilatina yalla nek suñu jokkole gi al khatm tijani ki aji kasse wilaya al muhammadiya kay ko jog tijana ta muy sayyid ahmad tijani wa sirrihi ak mbotam mi al haqqani gi ko jog yalla gi ko jog deug sirrihi ndaysan sirru cheikh tidiane lay wax wala sirru yonentou bi sallallahu alaihi wasallam lay wax man nak ci sama deg heegi da ko dama koy delo ci cheikh tidiane rek te boba de nga motax malan dan wax ne khalifa al haqqiya koku cheikh ibrahim an yasal radiyallahu ta'ala an motax mun wa sirrihi al haqqani yalla yalla may deg bayna letter bi nak fa ila kaffatil ahbabi mi ngi jëm ci mbolem soppe wal ikhwani ak mbokk yi haythu ma kanu fuñ fi mana ne min aqtaril bilad ci goxi goxi dekk yi wa nawahiha ak ay wetam mbolem dekk yi bu ne dekk yi nak fa nit ñi dekké la wa xam nga hal bi nit ñi dekké wuñ fa kon bu ne wa nawahiha ci weti dekk yi kon baay nga bëgg wax ni nit yi ak jinne yi ak mbolem lo xamna rek manes na wax ak mom baad baad mu ne baad assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh gannaaw bu mu ne yohe mu ne fa inni man mi as'alullaha ta'ala ma ngi ñaan yalla mu kawmi li ñal mo lakum ak yeen سعاده الدارين تخي نياري كيري والاشتغال اك سخلاه بما فيه تي لو خامن نيك نا تي نفع الدارين نيري نيري نال نياري كيري موي تاي اك الك ثم اوصيكم توب ماغي لين دي دنك و ايايا اك سون بوب باي فو مي ني دنكي نون طالبي ريك دا في داف تي تك نه دنگ اك مان ندخ سيرنم شيخ تيجان سون لو دان واخي معاشر معاشر الاحباب يين سوبي lima len di digal lan la bi taharati almaiya ci la ba ndox bul deke tim ta mana japp wa salawatul khams ak julli jurom bu ko cha xane wal awrad ak wirde bi asriha ci mbollem sen wirde yeb wirde moy lan lazim ngon lazim suba wazifa ak hadara lol moy yi nga xamne mom moy tariqa bi way amid al khiyari aw lawazimul khiyari moy wirde nga xamne tariqa bi mo la ko jaglel de nga pour nga defere ci sa bop waaw te nak wirde bayne na lazim amul ko gëna mag amul ko gëna mag yaay deg wa yenen yi nga xamantene ni dang koy amé ndaysan ma sha Allah yoyu la lay wax mune qala ta'ala ya lam ka wax na ne حافظوا واتلن على الصلوات شي جولي جولي باي لين كو خال ديكو ديف نين لين كو واخي اك تي وقتو والصلاه الوسطى اك صلاه الوسطى واتلن جولي
tawattu salatul wusta qana salatul wusta bokku ci julli mom han qana salatul wusta bokku ci julli aha kagn bokku na ci julli waye dafa gëna spécial mom salatul wusta dafa gëna spécial comme ni tanazzalul malaikatu cha suratul qadr malaika wacc nañ war ruhu fiha te firi kat ñu ne ruh moy jibril xana jibril bokku ci malaika lolo tax fi mu tuddu julli yeb dal dina salatul wusta salatul wusta nak gay wuté nañ ci lu bare waye sayyidi ahmad tijani de nga ko sunu serigne cheikhul islam radiyallahu ta'ala an ñom nenañ salatul wusta mom moy julli takusan moy julli takusan ngir hadith yonentou bi nga xamne wiral nako de nga lolou suratu baqara la aya 228 muy 228 cheikh ibrahim muné wa hifdhu salawati wa tujulli imtithalan ngir jefeeli amrillah ci ndigal yalla ta'ala mu kaw mi wajibul war la wa tujulli lolou jef ndigal yalla la te jef ndigal yalla lolou waru gar la dafa war de nga wala yakunu tadu mana nek mom julli gi illa bi taharati almaiyya ludut ci lab ak ndox li ghayr ma'zur ci ku dut ku ngantlu ko xamne amon ngant ku am ngant nak al uzr maqbul waye baye tegon na ci ne de nga wala la yadumu al uzr la yadumu wala yum qabilatan ngant du sax ta du daj ak giir lem non lako waxe won de nga motax mo ne li ghayr ma'zur ci ku dut ku ngantlu wala budda du mana ñak nak min hifziha ci wattu ko bay ko xel bu baax mum julli wal muwadabatu alayha ak taqko ko bi shara'itha ci ay shartam wa adabiha ak ay teginam lako waxe ci tegin ya ci sharta ya lo ci man rek ma sha Allah luñ la wax ne dang ko wara def la qala ta'ala lam koy wax na ne wal ladina ñañahum ñom yuhafizuna way watu lañu ala salatihim ci seen julli ala ko amna lum len dik waaw ay 24 la moy 24 ci ma'arij muna wahiya mom julli awwalu satr awwalu ma moy njehel be nak lo xama yanzuru dana ko xol mom yalla min amali al-abdi ci jeffi jambi de nga ko su baxé lepp bax su baxé ñu nako demal bu boné nak aha mu ngi non ñu na ki da jëru yeneen yi sax wa ahsanu ma ta moy li gëna rafet la nga xamne yataqarrabu dana jégué dana ci sako jégéñ lu mom jambi ila llahi ci yalla bi ci mom wa yataqarrabu dana ko sako jégel ila llahi ci yalla bi ci mom li gëna mëna jégel jambi yalla mo tax yalla na la wasjud waqtarib sujotal nga jégué de nga lolu mom moy julli mune wa qala sallallahu alayhi wasallam yunus bi sallallahu alayhi wasallam waxna man tawadda'a ku jappuna li salati ngir julli fa asbagha al wudu'a mus jotal njappam li lol summa masha ila salati al maktuba top mu dox jëm ci julli geñ faratal ci mom fa sallaha ma'an nas mu julli ko and ak nit ñi aw ma'al jama'ati wala mu julli ko mbolo ma fil masjid ci jakka ja ghufira lahu jegelef ko azza wa jalla kunat ki tamag tamo sun borom subhanahu wa ta'ala zunubahu ay bakaram wa man dawama ala hadhihi at-taharati ku sax ci lab gi di japp waxtu wu ne di sang waxtu wu ne nga sax si al-madhkurati gade guñ tuddu tusiluhu ku danañ ko eggali ila at-taharati al-mu'tabara ci lab gañu xalamé ci lab gañ tuddé al-haqiqiyya labu haqiqiyya allati lab go nga xamné ta doomu da fay sax wala tanqusu ta du wañé ko ti wala tanqudu ta tu firé ko lab go xamné du firé ko lab go xamne du toj abadan ba faw waw lab gu du toj de nga njappalu du toj bo saxé ci njappalu re yalla égal la ci njappalu du toj nak yalla na yalla yobbu ñu ci ñun ñep te njapp yi du toj dafa am zahir am batin njapp yi lab nga xamne du toj yi zahir yi amna yole ci baye tudal mune wa min akadit taharati yi gëna feddaliku ci lab ak zahir go nga xamne lab gi du toj min al akhlaqil mazmuma ci jukko yi ngagn shar'an ci yoon wa haqiqatan ak ci haqiqa kal hasad ni kay ñaan wal kibr ak reey wa riya ak ngistal wa sa'iru ma la yarda ak mbolem lo xamne geureumuñ ko min af'al al qalbi ci jëfi xol
yoyu ay ki la yo xamne tilim la yo xamne ay soba la yo xamne bo ci labé